Salaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di nuyu waat di leen ziar bu baax a baax yéen a ngi ci seen canal Galsen ci seen formation comment gagner de l'argent sur YouTube nan ngeen def ba gagner xaalis ci YouTube. Ginnaaw paramétrage yi ba mu jàllee ci wàllum ordinateur day ñëw léegi ci paramétrage ci mobile nan ngeen di ubbee canal YouTube ak nan ngeen koy paramétrer ak nan ngeen koy optimiser ci seen téléphone yépp te du ngeen ci seen téléphone. Série de vidéos yi ñuy commencé nag si loolu lay jëm. Ouverture compte Gmail ak canal YouTube si téléphone ak ouverture compte AdSense si téléphone ak paramétrage ak optimisation kon ñu dem directement ci seen téléphone wan leen ngeen gis. Waaleykum sama gars yi maa ngi leen nuyu di leen ziar tey comme niñ leen ko ni ma leen ko waxee woon rek comme ouverture compte Gmail ak YouTube ak paramétrage YouTube ci ordinateur jeex na léegi ñu ñëw def ko ci mobile ndax xam ngeen presque ñëpp ci ñuy connecté wu. léegi ci téléphone mobile yi lañ nekk moo tax li ñu def ci ordinateur bi dañuy ñëw décider def ko ci mobile comme ça ñi nga xam ne mobile lañ yor amuñu ordinateur ñu mën a ubbi tam seen compte YouTube mën ci di liggéey comme ni leen ko waxoon ci vidéo yi passé rek. kon duñ def lu dem tout droit ci ouverture compte Gmail bi ki nga xam ne amagul compte yor na téléphone am amagul compte boo ubbi compte Gmail ak compte YouTube vidéo tay bi ci loolu lay nekk deuxième vidéo bi di ñëw ñu commencé paramétrage bi. incha allah léegi dañuy dem tout droit yaa ngi ubbi nga sa téléphone léegi su fekkee YouTube installé comme ça d'ailleurs téléphone yu bari YouTube installé wu na ci ba pare parce que nit ñi moom la ñuy teew seetaan vidéo da ngay cliquer ci bouton YouTube bi boo ci cliquer bouton YouTube bi YouTube bi ubbeeku na moo ngi nii maa ngi sama YouTube nii voilà waane connecté awum léegi na dama war a ubbi compte parce que connecté wu ma léegi c'est très simple da ngay dem ci coin bi à droite fi ñu def logo ndaw bu dessiné ci lu mel benn nit bu ndaw fa ngay dem nga cliquer ko boo ko cliquer lii la lay indil da lay demander nga connecté wu ci sa compte su fekkee da nga def connexion soo amee compte fekkoon am nga compte bu enregistré automatique day connecté soo amul compte nga ubbi compte léegi nga def connexion boo defee connexion mu indil la lii. Ajouter un compte nga cliquer ci ajouter un compte boo cliquer ajouter un compte gis nga mi ngi vérifier ba xam am nga compte di nga bu vérifier ba pare mu xool gis ni amoo benn compte email boo xam ne connecté wu indi na la ci Google léegi su fekkee da nga am nga adresse Gmail ba pare doo ko créer da ngay dugal fi ñu bind adresse email ou numéro de téléphone fi ngay dugal sa adresse email nga def poursuivre su fekkee nag amagoo Gmail yow zéro amagoo Gmail amagoo dara da ngay ñëw ci créer un compte nga cliquer ko boo cliquer mu demander la pour yow la wala pour sa doom nga def pour yow parce que téléphone lu ëpp xale yi dañ ko yor moo tax bu dee ordinateur du la demander loolu mais bu dee téléphone da lay demander pour xale la wala mag léegi fii. léegi nga dugal sa tur bu dee comme man exemple bi ma leen woonoon maa ngi tudd Pape Mour loolu ma dugal léegi Pape ma ñëw ci suuf def lu ma defee loolu ma def suivant boo defee suivant après mu indil la information générale saisissez votre date de naissance et votre sexe maanaam na nga dugal sa date de naissance ak góor nga wala jigéen sa date de naissance comme fële ni ñu ko defoon rek nga def man def la 30 mois bi da ngay cliquer mu beeg nga choisir ma def 30 mars mu ñëw fii def 1978 nga ñëw ci sexe nga cliquer mu indil la option yi mais option yi ci kaw mu defal la femme wala homme wala non précisé wala personnalisé lu dee sama cas ma def homme gis nga remplir nga jour bi remplir nga mois yi remplir nga année yi remplir nga sexe bi nga def suivant boo defee suivant mu indil la da ngay créer compte email bu bees wala parce que boo gisee mu indil ma ñaari adresse ci kaw soog ma indil ndax damay choisir bu bees
parce que compte bi loo Pape Mor Lo 447 dama ko ci ubbi woon connecté wu ci pay loo 813 708 def ci nekkoon tamit. léegi bu fekkee yow yaa ngi soog a créer bés amu woon benn compte boo ci connecté wu email yi duñu affiché daf lay indil rek bind bi ci suuf muy créer une adresse Gmail différente nga créer un compte nga daal di créer foofu nga bës foofu soo ko bësee gis nga mu indil la li nga war a dugal parce que @gmail.com bi moom du changé moom Google moo koy gérer boppam yow léegi fii ngay ñëw créer une adresse différente ngay ñëw nga cliquer nga dugal ma def léegi fële maa ngi defoon Pape Lo Pape 1 2 3 fii ma def. wala sax dama war a dugal même adresse bi pour taayee nekk di créer compte comme ça mu mën ko suivre ci mobile mais grave nañ comme genre dañu leen bëgg a wan ñi nga xam ne yow dañoo démarrer zéro ñu créer beneen adresse rek c'est pas grave. fële Pape Lo Pape 1 2 3 lañ defoon fii Pape Lo Pape 1 2 3 4 la ñuy def voilà gis nga boo ko defee après nga cliquer suivant nga boo cliquer suivant mu ne la nga choisir mot de passe. fële mot de passe bu ñu mënti choisir fii avant ñu leen defal virus internet bi dañ ko changer pour mesure de sécurité mais mot de passe bi ñu choisiroon fële avant ñu koy dindi mooy dañoo defoon Pape Lo 1 2 3 lañ defoon après nag changer dañ ko def fa beneen bii dañuy def Pape Lo 1 2 3 tamit ñëwaat fii confirmer même bi. parce que tax mu lay demandé nga confirmer pour xool ba xam mot de passe bi loo jàpp sa xel la wala looy tànnus parce que bu ñaari bokkul du dem ñaari ma def pour ngeen xool gis nga xoolal Pape Lo 1 2 3 Pape Lo 1 2 3 soo bëggee gis mot de passe da ngay cliquer li mel ni bët à côté droite bi nii soo ko cliquer mu fermé wu gis nga mu nekk ay points soo ko cliquer waatee mu ouvert nga gis ko pour nga xam ba xam juumoo ni ngay vérifier après nga def suivant. gis nga boo defee suivant mu demande la nga dugal sa numéro téléphone loolu nag moo gën damay leen di demander ngeen dugal seen numéro téléphone parce que moo gën boo sax bu ko defee après da ngay mën a sécuriser sa compte bi après boo bëggee xam sécurisation nga dem ci Google di nga gis voilà léegi nga def sa numéro compte par exemple fii xaaral ma def sa numéro téléphone xaaral ma dugal sama numéro téléphone après nag naa ko crypté pour ngeen bañ ko gis. léegi boo dugal numéro téléphone ba pare léegi après nga daal di yëg di nga fii fonctionnement yi la lay wax réinitialiser votre mot de passe recevoir appel messagerie gis nga wàcc après ba ci suuf nga def oui j'accepte condition yi mu la tegal gis nga da lay envoyé benn code bi ma envoyé di nga automatiquement Google da ko gis nga voilà dégg nga sa téléphone bi mi ma envoyé code bu nekk 19 03 57 mais comme téléphone bi may utiliser di filmer nii ci la puce bi nekk moo tax automatiquement dafa détecté code bi dugalal ko boppam léegi indil ma condition yi nga lire ba ci suuf nga def j'accepte léegi mi ngi nii wan na yaa ngi ubbi compte bu tudd Pape Lo Pape 1 2 3 4 @gmail.com am nga léegi accès ci service yi mën a dugal suuf yëpp ci Play Store ci Gmail ci Google Map ci YouTube ak Google Drive service yi yëpp Google moo ko moom yooyu yëpp benn compte bi nga ubbi tax nga am compte ci service yi yëpp léegi nga def suivant moo ngi vérifier information yi pour après mën ko dugal voilà léegi mu defal la Pape Lo Pape appuyer pour en savoir plus sur chaque service par exemple comment l'activer ou le désactiver plus tard les données sont utilisées conformément aux règles de confidentialité de Google loolu pour condition ñi di nga mu defal la sauvegarde stockage maanaam di nga am sa téléphone mu nga koy sauvegarder ci internet bi ak Google Drive su fekkee yow loolu option buggoo ko bouton bu bleu bi ngay coché ñi nga mu gris mu deñ bloqué nga ko su fekkee bëgg nga muy sauvegarder nga cliquer si ok comme bëgguma muy sauvegarder dama koy dindi après ma def accepter gis nga ma defee accepter automatiquement connecté wu na ci YouTube ak compte bees bi ma defar ci nga YouTube ubbeeku na
gis nga YouTube baa ngi nii. léegi gis nga ci kaw boo xoolee ci angle bi si kaw nit bu verte logo bi nga gisoon foofu te mel lu bopp nit di nga dafa changé mu verte nii. léegi da nga ciy cliquer boo ci cliquer gis nga fii ngay ñëw ma chaîne gis nga soog a créer chaîne parce que ubbil na la compte Gmail bi connecté wu na ci YouTube bi mais amagoo woon chaîne YouTube waaw par exemple kay moon la comme ma arrière ngeen gis waaw comme fi ñu nekk nii YouTube bi ubbeeku na mën nañ ci surfer mën nañ def yu ñu neex comme niñ ko doon defee sans ñu am compte Gmail bi kese nag moo créé gum compte YouTube bi moom la ñuy waaj a créé nii léegi. voilà da ngay ñëw fii si logo bu nekk à droite ci kaw bopp nit bi noonu boo ko cliquer mobile la compte nga am ma chaîne, durée de visionnage, abonnement payant, changer de compte, activer le mode navigation privée, paramètres, conditions d'utilisation et commentaires. nga ñëw ci kaw ma chaîne nga cliquer si nga boo cliquer di nga fi mu ñu indi woon sànq indil na la utiliser YouTube avec le nom d'utilisateur suivant maanaam ndax tur bi nga bëgg a utiliser YouTube wala beneen tur ma ne waa tur bii laa ko bëgg a utiliser ma bàyyi fi lii condition yi la appuyer pour que boo liiree condition YouTube boo cliquer ci lien bi ci kaw nga lire ko boo bëggee xam lu gën a gëbee li ñu intéressé mooy comme bëggoo changer tur bi ak sant bi ni nga ko bëgg a bàyyi bu doon comme ni ma leen ko waxee ci yeneen vidéo yi bu doon tam boutique nga yor tur boutique bi ngay dugal ak yi demee noonu nga ñëw ci suuf nag léegi fi ñu def créer une chaîne mooy bind bu bleu bi nekk ci suuf nga cliquer ko léegi bindal na chose chaîne créer automatiquement léegi am nañ chaîne YouTube gis nga bindal na la Pape Mor Lo la canal bi tudd léegi voilà chaîne bi bindal na la amul benn contenu voilà loolu leer na léegi nga ñëw si ñetti points yi nekk si ruq ba mu indi la paramètre bi gis nga paramètre yi fii la léegi après nag dinañ ñëw ci beneen vidéo ci paramétrage yi fii ouverture rek la woon di nga paramètres généraux gis nga ma rappeler de faire une pause ndax da nga ko bëgg boo seetaanee bu dee da nga bëgg bañ a yàgg ci internet bi nga def chaque 1 heure de temps mu bëgg la wax ni def nga 1 heure de temps ci internet pour nga bloquer ci kaw ngay activer thème foncé bi soo ko soxlaa fii deuxième bi ngay activer limite de données troisième position bi pour muy connecté wu ci wifi wala mu bañ a connecté ci wifi appuyer 2 fois pour reculer mise en ligne yëpp fi ngay ñëw qualité vidéo yi nga ba soxla fi ngay ñëw voilà gis nga lii yëpp paramétrage yi la quoi voilà léegi ñu arrière gis nga léegi loolu moo nekkoon daal seen vidéo tey bis bi pour ouverture compte Gmail bi ak ouverture canal YouTube bi léegi nag ci vidéo bi si topp dinañ commencer ñëw te paramétrage yi xam naa dañuy fexe mu nekk ci benn wala ñaari vidéo maximum comme ça mu ñu dugg nag ci essentiel bi dëgg muy ni ngeen di def bay gañ xaalis ci YouTube ci seen canal Galsen Tube loolu moo nekkoon bitu formation bi mais nag il fallait ngeen am ay canal YouTube yoo xam digne de ce nom yoo xam dañ ko optimiser paramétrer ko ñu soog a dugg nag ci leçon yooyu quoi moo tax paramétrage mobile bu jàllee rek automatiquement dañuy song nag sujet yi nga xam ne moom ngeen di xaar mooy ñu leen di wan nan ngeen di defay vidéo yi nag technique yi ngeen di utiliser pour seen vidéo ñu koy seetaan ak yu demee noonu pour fii ak benn certain temps ba ngeen am notoriété si YouTube ngeen commencé mën a gañ xaalis nag ngeen di présenter seen produits yi ngeen di jaay fekkee boutique ngeen yor ak yu demee noonu kon ñu ngi leen di tàggu fii la ñu yemale vidéo bi ba vidéo bi di ñëw ci paramétrage yi ci téléphone jërëjëf. ñu ngi leen doon gërëm di leen sant ci seetaan bi ngeen doon seetaan di leen fàtte yéen a ngi woon seen canal Galsen Tube comment gagner l'argent sur YouTube ci série de vidéos yoo xam dafa jëm ci ouverture compte YouTube Gmail canal YouTube ak compte AdSense ci mobile jërëjëf ci seetaan bi.